waaw réunion kër gi nag tey jii man maa ko woote woon surtout yow Aline yi yaa tax sax ma gën ko woote ñàkk jom nga ñàkk jom laa xamul pour lan la waaw démb dégg naa la Nafi di seetaan séeréem yooyu muy seetaan si télé bi ngay ñëw naan ay Ligue des champions ngay seetaan ak yu kenn xamul dama bëgg nga xam ne lu dee si kër gi rek Nafi moo ko rey ba ma retraité ba léegi nag lépp moom moo koy joxe léegi nag décision ferme laay jël kër gi ñaari néeg moo fi nekk ak saal benn mag ñu siy fanaan benn bi yaa si fanaan Nafi nag léegi tollootul fi mu fanaane si saal da ay xale góor ñu ko fiy seet si ay borom barke ñu ko fiy seet si léegi nag yow sa néeg boobu ngay jël jox ko Nafi yow doo fanaan si saal bi ndax yow 1 heure 2 heures 3 heures ngay yeewu sa nelaw du jeex fanaanal fii si digg kër gi wala nga fanaan si mbaaru xar yi yaa xam je m'en fous. ay nijaay Aline mii mooy taaw de moo war a jiitu Nafi topp si ginnaawam alal bu mu la jaral sa ngor doom nawle la de te xamoo ku lay jëriñ ëllëg bul fàtte ni kii sax mooy sa taaw te moom toogul sax mi ngi déposé si entreprise yi dañ ko woowagul lekk. loolu tax mu ñàkk jom yow yaa xam li nga koy wax moo tax mu ñàkk jom parce que moom entreprise su kër gi la nangul jàpp Nafi mii rakam la ngoon toog fii si buntu saal bi ku ñëw seet si Nafi mu attaayal ko bu dee grand yu tàng xol yooyu bu nu bëggee dóor rakam mu yor sécurité yëpp man maa ngi nii bàyyam jël naa retraité may tooguma si buntu kër gi laay nekk kuy seet si Nafi rek buy laajte si koñ bi mën ko fii la waaw mbuus dibi bu mu indi buy génn restant yi man bàyyam ñu jox ma ko ma lekk. waay lu xawati waay la kër ga tàkkati na waay lu xawati ga boyet na waay bàyyi leen cooli dimbali ma waaye yow nijaay daal ay bi benn fan rek lañ koy def foofu daal laa yem man la kenn def fi ay benn fan laa la wax ay du tool ay ñaari fan la boo mënee baax na boo mënul baax na tàyyal nga torop yéen daal li ngeen ma rey dong ngeen wut li ngeen ma rey kese ngeen wut ndax fii ma xëy fajar gi ay ndomb ak ay bijjan lépp lay fekk ci kër gi lekk yi ngeen may jox nag saafara dong nga lay xeeñ sama yëre yi sunguf ngeen ko reen ko def ko lu ne ba tey ma nekk fi rek loolu reyu ma ndax man waalo la cogo téeméer laa dëkk yeneen nag nañ ko jaar ci coow ndax xam ngeen di coow day gàttal fan borom kër chaque jour coow waa koñ bi yëpp tëddee kër gi këru coow ba tey ma nekk fi rek yeneen léegi nag pour processus bi gaaw nañ koy paasante ay ayloo bi nag gaaw ndax dégg gaaw mais man loolu reyu ma de te yeneen dof rek man su ma deewoon ne ni perte ndax kër gi orphelin yi laa def si testament bi xale yi xam ne seen papa ak seen yaay duñu gaañu ñoom moom kër gi parce que yi ñaar kenn juru fi dara te kenn stay fii lu baax bu nekk mën nga am ñaari fan benn fan bi nag moom sama bopp. gis nga yow la sàcc si boppam nga war a bàyyi gis nga boo sàccee bu nu dóor la ba ngay bëgg a dee boo demee hôpital sama numéro bu ko joxati benn médecin waaye yow nag moom ku dëgër bopp nga wutil beneen métier lu dul sàcc du métier. waaye yow it sœur bul wax loolu yoo xam nga ni man yow rek laa dese quoi xam nga paa bi mooy loolu génne na ma gàlle moom nee na moom juratuma mère bi moom it mooy loolu quoi bu ma rombee du ma sax xool xam nga ñaañooñu du sadik man xaw ma na ngay juree sa doom ba pare ko bañ quoi. ma ni nga dimbali ma laa wax si famille bu baax nga juddoo yow rek yaa juddu rek jël sa yoonu bopp. waaye yow lii accident de travail la rek xam nga benn xale bu jigéen daal lay keroog muy génn banque quoi ma ne xaaral ma këf saak bi mais ba may laal saak bi ba may xam benn la quoi ci la ma yóbbu hôpital docteur bi ni ma waaye gars yi lu fi indi nee na benn xale bu jigéen nga agressé mu reprise la xam nga te yooyu yëpp sëba yu seer yi téléphone yu seer yi moo ko indi quoi xam nga léegi xale yu jigéen yi nga jël seen bakkan sax moo gën a yomb nga jël seen téléphone xam nga da lañ jaral dem jàngi ay karaté ay judo yu kenn xamul quoi am na ñoo xam ne ay pompe à gaz nañuy def seen saag yi ñii nag ay paak am na ñoo xam ne ñoo gën a sax sadik ak agresseurs yi xam nga coronavirus bi tamit ñëw yokk si xar mi karaw léegi gars yi nañ dégg sàcc nga rek xam duñu sax la jënti li nga sàcc yow mu déggee sàcc nga rek ñu commencé dóor xam nga loolu tamit du yoon quoi te yow xam nga ni man sàcc dama si am don xam nga dama yëg si bis nii nit yi déglu rajo sax ma sàcc téléphone bi te du ko yëg mais léegi mooy loolu am na booy boo xam ne Nokia gumba yi la jël gars yi dóor ko mu dee te yooyu boo demee caaro yi xam nga gars yi ñu lay peesal kilo 1000 francs xam nga lii tamit du yoon quoi gars yi mooy loolu sàcc bu njëkk mu lay dóor ñaari kajj ñaari mbéj yóbbu police mais léegi policiers yi duñu ñëw sax pour jël la ñoom ñu lay xëcc di daw ak yow quoi te la tongtongee xam nga lu leen metti si dëkk bi yëpp ñu bëgg la ko dóor xam nga loolu tamit day tax mooy loolu quoi gars yi nu sadik ay buuse lañ. sëñ bi tey de damaa dee si waatoon bëgg nga xoolal ma sama mbir yi am naa liggéey am naa yëpp waaye borom kër daal moo ma të bëggoon naa nga defal ma si ay ñaan rek jàppale ma si. kollu nañu boobu kollu nañu ko mais dafa mel ne faru rap bi nga am faru rap nga am te xam naa ba ngay sol lu gàtt ay jumbax out yooyu fa lañ jaar ñu dugg raba la léegi nag faaw ñu cangat la cangu guddi nga bàyyi bu suuf sedd nga ñëw ci kër gi ba ñëwee man dinaa la cangu guddi. man moom yu gàtt moom dama kaa bëgg ndax moom rek laay sol. nga indaale bu jaar ci buntu kër gu mag gi wéeree boo fëggee sama palanteer bi naa la jàllale foofu buntu kër gi da am xale yu góor yu toog foofu ba ay guddi indaaleel buum bu fàtte buum bi. sëñ bi yaa ngi may bëgg a jaaxal di buum moom ëpp na di buum pour lan la. buum bi pour ñu takk la parce que buñ lay càng des fois rab bi day bañ day jaayanteeg ñun ñu doole yow doo bañ mais rab bi mooy bañ yi sang ko léegi indaaleel buum ñu takk la ma nga dëgër yu yarax yooyu nga doon sol tamit body yi ak jipp yu gàtt yi na koy indi ndax fa lañ jaaroon dugg fa lañ war a jaaraat ñi génn na yarax aussi
alors Fatou xam naa ni kontaan nga waxoon naa la def soxna def naa la soxna waxoon naa la indi leen dem mel hôtel des cases indi naa la fii léegi nag dama bëgg bu ñu ñibbee xam nga amatul wax amatul dugg génn amatul ay lijjanti quoi parce que man at bi ñaari weer kese laa am pour ñu mën a gisante parce que damay dem ay mission damay dem tamit ay réunion yu bëri partout dans le monde moo tax rek ma bëggoon mu gën a leer quoi attends xaaral dafa mel ni am na ko may woo. waa chéri yow ci loo nekk baa yaa ngi si jàmm xale de dañ lay laajte rek an seen papa fa dem séminaire baa yaa ngi ci jàmm bu baax rek. bon xam nga mbëtër bu amul si oto du daw te yow xam nga aussi huile bu amul si moteur bi du mën a fonctionner muy xale comprendre nga nandite nga te nandite day yomb waxtaanal. ah chéri kon loolu neex loolu moom kontaan naa si yaay oto bi maay moteur bi xale yi huile bi loolu moom mbégte la moom. comprendre nga léegi dama xaw a jàpp mais après dañu diggante bon sama mécanicien bi la daf ma sonal oto bi dafa mel ni sax ma ko gën a miin mais lu ma la wax rek la bëgg nga jàppale ma si bu nu ñibbee xam nga amul dugg amul kenn xam nga te wóodu naa la te kontaan naa bu baax ci yow xam naa après naa la offrir benn cadeau. laa li de dara fay ko lu waaye doon jaaja léegi mu lamb kayit ba ñëw na. waaye yaay booy li nga tey sa loxo nii lii lan la. kayit bii de kayitu divorce la damaa sonn sa papa sëy bi rek laa bëgg mu tas ku ne dem. yéen ñaar nag fan yi seen melokaan bi ngeen mel daf maa soof man yow léegi boo xëyee fi ngay toog parce que kanam jàkkaarloog penku moom bu xëyee mu dem jënd kayitam bi ñëw naan da koy jàng te daaw ko woon sax def yow tamit fan yële passé añ bi 1 heure nga ko doon yàq mais léegi añ bi 4 heures nga koy yàq. te bu njëkkoon boo yàkkee añ la ngay ree ñëw teg ñi añ nga teg attaaya mais léegi na ngay ñëw rek sànni ñu añ bi léegi ceeb yu bon ngay togg yu lewet yoo xam ne du saf dara moom ñaari ku doole lay lekk jug man bëgguma nga mer léegi damay lekk bool bi yëpp man daal ngeen di sacrifier naa gisoo sama biir mu toll sax te yéen ñaar ay affaire tas ngeen di wax yéen man maa war a tas parce que man rek maay muñ ci kër gi léegi yéen ñaar ku mer nag may dóor ma def dara ma ñàkk bañ a def dara yow nag may dóor moom daf may dóor léegi nag boo leen réglé wul man ci boppam may samay bagage génn kër gi ngeen xam yéen ñaar ñëpp. chéri baal ma àq. chéri yow moom waroo maa baalu àq man mi maa la war a baalu àq. Ousmane li nga wax dégg naa ko woo xale. déggal ma loolu rek loolu dara fay ko. xoolal ma la ti ñëw moom càggatu rek man waxuma jigéen na la ma la liggéey guddi di càggatu rek nekk si àll bi taxawaat rek te bu ñëwee du ma sarax xaalis de ceeb jën na may sarax sax mbir yi ma sarax ma ceeb kii jaaxal na ma. papa ngom man la Ami Ndiaye ngom. Ami Ndiaye waaye Ndiaye yow de yaay borom Sénégal Ndiaye xam naa ni xale bu baax nga xale bu yaru nga xale bu jox cër mag nga waaw li nga yóbbanteeg añ bi ñëw bi sax midi ak yooyu yëpp maa ngi koy gis maa ngi lay sant di la gërëm waaw maa lay ñaanal bu baax nee naa ceebu jën delluwaat na place am waaw ceebu jën moom mën nga ko lool waaw maa ngi lay ñaanal parce que liggéey guddi moom ku koy liggéey da ngay soxla ñaan. papa man de liggéeyuma guddi 6 heures du matin rek laa yeewu dem si hôpital bi fa beeree leen ñëwaat restaurant laay jaay moo tax ma lay tibbal añ bi. déggal ma lool rek waaye nag doo ko rëccu gis nga fu nit ñi di dem dafa fajoo fu nit ñi tëdd na sa anmère dafa noppaloo ak fu ñuy jaamu yàlla moo xam jumaa la moo xam église la lépp lu fa waay def rek du ko rëccu waaw lépp lu fa waay def rek moom du ko rëccu waaw kay Ndiaye jërëjëf. papa maa ngi ñëw dem amin waay amin maa ngi ñëw dem waa kay ngom. Ndiaye jërëjëf. la ilaha illallah ay bii gàcce man de su ma doon classé su ma doon dërëm dellu banque da ngay gis nit wax si moom te xamuloo ko dara xooli kii rek fu ma toog yàq deram day cagatu lu ne ma waxu ko te ndekete yoo moom si hôpital bi lay dem di fobee rek di daan doole maa xala lii yëpp tamit rapport boobu rek la mu fi ñëw jàpp ñuy muuru ñi naan bu baax bi la léegi boo gisee ko muuru rek pour yow bu bon bi la ay man sama gàcc ki tey fi mu koy waxee te nag noonu la degré fit mënoon naa si taxawaat xàccu ni caga te fekk xoolal gàcc gi ma ko xale bi tey rek xale bi lu may defar yëpp ma bëree wax rek tey sama gémé te maa ngi yor sama paan te lijjanti soo jaambur maa ngi ni gumboo ba def ma dara mënoon yenu ji këriñ comme ñiiti yenu këriñ ñi def ma ko ma toog fi ti yalwaan te ay lii. mais kii sama papa la mais papa namm naa la démb daal dund bu dee ñëw mag na fii ma ni ko nañu fanaan sama néeg bu ñu xëy suba mu présenté la paa beeg mère bi papa kii mooy Nafi moom la bëgg mu nekk sa goro moom la bëgg takk soxna Nafi kii mooy sama papa waaw moom nag amul benn caaxaan waa koñ bi ñàkk caaxaan lañ koy tuddee. papa na nga def dëgg la kay suu yaag sa papa kay benn ngeen da ngeen a nuroo. yow ngañ nag ma jàppal nag ma miin
yow nañ nga mën a indi jigéen joo xam ni newu sa soxna newu sa dara fanaan ak moom sama biir kër gi yow bari seen ñëw fi te mu wax yu kenn xamul ah yow mi yow am ngay kilifa da nga mën a ànd góor goo xam ne xamoo ko jóge moom dëkk ak dëkk xamoo ñun ay jinne lañ xamoo ñun ay nooxoor lañ nga ñëw bi fanaan ak moom bari ak sol ko gu bon gi nga sol ah yow am ngay waajur. man kay am naa ay waajur waaye samay waajur amuñu problème si côté boobu ndax ay tubaab yi ñuul lañu aay lañu loolu te man sax loolu du wax ji xanaa kër gi sax amul ndékki man damaa xiif. ah man nag damaa ñuul te nit ku ñuul laa te teg si noonu laa bëri problème da ngaa xiif bëgg ndékki gis nga léegi seen teen la demal si teen bi nga root soo rootee ginnaaw seket bi am na saako ceebu ñaax bu fa nekk nga jël ko nga jël gënd geeg koor gi nga sooq pare nga bees ko nga lay ko nga tànn ko soo paree nga dem si xurwa nga taxañ soo taxañee boo juwee foofu nga dem si wàll ba ma demee wàllu am na pëlu sàmm yu fa nekk nga sipp soow soo paree nga ñëw nga taal. père li nga fi wax lépp daal moom manuma si dara man daal sama teen bi duma ko yàq ndax lenn téléphone bi daal moo ma gën a lu ma mënti am connecté wu suba ngoon taal télé seetaan novelas loolu daal moo ma tax a jóg Sénégal jëm kanam. sama doom may ma li ma fi wax nii yëpp sombi kese la pour ndekki añ bi suppu kaa ñi nga war a togg xalaat lan nga war a wuti nag sama doom yow ba na wowul rek dëkk bi joor lañ ko tuddee kekk la. chéri kii de mooy sama papa comme lu ma la doon wax rek moom bëggul góor guy sol tubay yu xat bëggul góor guy rocc tuñam góor gu dëgër la bëgg loolu moo tax mu indi la fii di xool ba xam dëgër nga wala dëgëroo soo ko gañee mu may ma la su la gañee du ma la may. waaye yow tamit pour man sa papa comme suñu papa ordinaire yi rek waaye gis nga sa papa yi ni mu toll te yow xam nga ni man sama loxo yi tëgg bongo rek la man histoire xaw ma si dara te ñoom tamit seen fii amul leen loxo ne mën nga ko sol pour mu aar sa bopp comme seen kas si yooyu wala loxo ne mën nga ko sol pour mu aar say bëñ ah te yoo xam nga ni man damaa fonk samay bëñ te kii mooy loolu boobu ba léegi day ñàng rek mer waxul deful dara te yoo xam ne man damaa bëgg ambiance waaw man ambiance moom muy dundal waaw Sénégal jëm kanam. séeri na xanaa jaraluma la loolu yaa ni ma weer bi sax boo ko bëggee ma jëli ko indi ko lii kay moo gën a yomb jëli weer wi en tout cas daal na nga moytu loxo ndeyjoor bi ñu ko dóor yi ñee nga hôpital ñee dee nanu waaye de léegi moom mënatu ko sax ndax moom léegi mag la. te yow tamit xam nga ni li dalu xel bàyyi ba tey naan ma ay moytul droite beeg moytul kenn xamul papa daal nii la waaw waajur bu nekk sàmm nga te ëllëg daal laaj nga sàmmee sa njaboot waaw sàmmal sa doom waaw yow moom nañ bàyyante waaw man moom sama yaram bi tal naa si leneen lu da ay dóor te papa sax lu mu wax dëgg la yéen a ko war a moytu gaay yu mel ni man parce que nit ñu mel ni man baaxuñu waaw ñun foo rek takk ñu def ñu dara waaw ñun moom foo rek béggee xàppi waaw. waa nijaay xanaa gisoo xale bii di ñaan ndox nu mu rafetee xam naa yow sa yaay war na laa téye de man mi nga xam sëy naa 10 ans mënuma fexe ba am doom ñaanal ma am doom dem naa si docteur bi de mu ni dara jotuma waaye alxam moom mi ngi nii nanguwul faju yow ku yàlla xam ah da nga xamul rek man bëgg démb rek laa jógee jasab waaw jox nañ fa ay sunguf jox ma fa ay reen waaw paa bi neen ma naa topp tegtal yi rek waaw man ñooy ñëw mën a faj waaw faju olof faju maam ñi man ñooy laay fa jox ay docteur leen waaye docteur du joxe doom yàlla joxe doom waaw da nga bàyyi nag sa gaaruwaale yi. ñaata at reen ak sunguf doo xooli leneen waaye reen ak sunguf rek ñaata at dama ne la boo làmbee lii te baaxul danga koy bàyyi dem seeti leneen te di faju faw ngay faju balaa may dee rek nga ni docteur du joxe doom ku nekk xam na ni docteur du joxe doom yàllaay joxe doom waaye dangay sabablu. xam nga lan la damaa sonn sax si mbirum doom chaque jour doom waaw waa ngi fubal 15 minutes rek baax na waaw doom moom bu ko amul ñu adopté jeex na tàkk. waa kii du Ibou yow loo juree sa doom ba pare di ko daw mel ni kuy daw dëmm nii bi su tudd ba laa la gëj a gis ba léegi mu wóor ne la kii dafa war a kuusu dafa war a lekk dafa war a naan dafa war a faju te lépp yow yaa ko koy defal tey moom xaalisam laa jël si maa ngi nii taxaw deew ma fenn ndax man nga ma daw tey ndax yow baa doola nga tey moom man nga maa daw tey man nga maa daw. gis nga yow xoola santal sax bu nga ma gisee noonu ma ñëw tudd ko noonu ñu xam ne man maay bàyyam ndax mënoon naa bañ rasu comme ñëpp parce que yow nga dëgër bopp kii ba nga ko ëmbee lan la yàq la biir bi nga dëgër bopp man xamoon naa bu juddoo problème du lay indi boppam mu ngande bi en tout cas léegi yéen ñaar zéro leen ko ma sama yoon nekku si xoola bu ne ma sax indi problème. waaye yéen kii nit la man na laay tooñee yàlla ba pare di ko mbëllee gis nga li ma la wax soo ko deful une semaine laa koy téye nga téye ko une semaine ndax ni nga amee soxla di ko doxi noonu laa amee samay soxla ma neen tam di ko doxi gis nga bul dugg sax si oto yàq yooyu gis nga kii boo ko indee sama gàlle yéen ñaar ñëpp laay boole escanté yow xam nga li ma capable dégg nga baax la ma la wax gérer ko wala sa papa gérer ko wala sa far bu yambar boobu wala nga maye ko wala nga sànni ko wala nga saraxe ko yaa xam sama yoon nekku si li ma la waxoon wax naa ko defoo ko sama yoon nekku si lii yëpp samay mbokk waxoon nan ma ko ma bañ dëgër bopp waaye yow moom lu la si dugal génneewu la si kii moom yaa ko jur xanaa moom nga rey nu rek waaye par la force yaay baayam te lu war si moom yëpp di nga ko def non fii seen ngay télé sa live taxamoo ko xam nga nee naa la man sama yoon nekku si di nga kii booy dox du ma wër nii si mbedd affaire yooyu dama leen rey yéen ñaan ñëpp gas suul te du mujj fenn lu leer laa lay tegal say mbokk mun la waxee mënoo ko parce que man mooy loolu yow mënoo ma résister xam nga bu baax li ma lay tegal. booy 30 prise ba ñaata la.
booy xalaatul de temps yi moom mooy loolu bag bi faaw ma dagg ko booy bu may 4 fois ma koy def ma fexe ba dagg ko bi part moom ma ko daggul na may xaru quoi booy dama war a dugg cité tamit booy xam lu fa xew dégg naa cité dafa neex baay xalaatal ma waay est-ce que du 70 waaw daa mel ni 70 la de li nga wax dëgg la cité xale yu neex ñoo fa nekk waaw man 6 fois ngi ni maa ngi def munu ma fexe ba am horaire waaw bi part moom daa ko dagg xam nga nag yow li sa problème maa yow ñoo yem benn xel nga rek xam nga ñu war a jógee fii dem dugg cité waaw cité nu fa war a dugg xam nga cité lu gën a neex si cité dégg naa mooy grève yi da ngay dàqante police yi xam nga fii booy grève ay sànni xeer si adduwaasu école yi kenn du la dàq ji loolu neexul mais cité dégg naa xoola da ngay dàqante police yi ngay sànnante ñoom di film ko ay vandam affaire yooyu ma tamoon yooyu ma neex affaire kaboy yooyu moo ma neex man daal maa ngi sa ginnaaw yow loo waxee man ma def waaw gërë dàqante police yi daf ma sax man neex woote yàlla de moo gën mu nit fii gaawal waaye gaawal laa ilaha illallah dama doon takk nii naan damay jéem a xaru nii fa bambara ci gaawal booy gaawal non booy yow lu tax nga neex ma yow loo wax rek na koy def waa xaar sama téléphone bi tàkk ma filmé la après ma partagé ko ma wax ni yow na nga xaru ndax amoo bag soxna si xanaa marché nga jóge yow de moom jàmbaar nga sant naa la bu baax gërëm la léegi rek laa waxtaanee sa waxtaan si grand place ba léegi nii rek ma ni sama soxna si sant naa ko bu baax gërëm ko waaw ku baax la si man wax dëgg yàlla aw ma dara lu ma metti ni jaay loo bëggati nii nga may nekkee di ma wax nii rek am na loo bëggati de baadu sama natt bii nga bëgg ma lebal la ko lu xew lan la li nga bëgg a wax teen kaa wax rek benn yoon te jógee fi waa nag man awma droit sant sama jabar ju baax ji nag waa xam nga Mor ba mu génne àdduna ak léegi mën na 2 weer lu teg te maa ngi moom ba nekkee xale lu waxante woon rek bu amee doom mën la koy tuddee moo tax taw mën la ko tuddee man sama taw moom laa ko tuddee lu waxante woon tamit ku njëkk làqu sa morom rek xam nga ku ci des kii jël njabootu moromam maanaam doon jabar yi quoi jël xale yi ñëpp uf leen moom nag ba mu fi jugee bàyyi na fi 3 soxna waaw moo woo imam rek tey ñu dem 3 ñëpp ma jël leen rek boole la si yow muy 4 waaw lii de laa def laa ilaaha illallah man de sama nijaay mi jaaxal na ma yow nijaay li nga yor mënoo si dara man maa ngi ni yor kër gi di taaba guddeeg bëccëg ngay dem di naan da ngay doon sa jabaru xarit yii man mii nga xam ne si ma yendoo di taaba suba ba ngoon jot ba heure añ jot ma ñëw soog a taal nga ni yow da ngay doonoo kenn naan 3 ngay doon nijaay waaye yow xam nga ni garaawul xam nga ni yow man xam naa li ngay dëj si kër gi yëpp xam nga te ma ni tooguma xam nga waaye Mor xam nga démb dama ko gént mu ñëw ci gént gi naan ma lu waxante woon defoo ko te yooyu yëpp ay situation ba bëgg ma jox invitation te man xam nga pareeguma pour dem grand bi taxawal man marché rek laa jëm bu soobalee yaa ngi may tey di ma wër loo nii rek te sooy dawal da ngay xool sa kanam waaye di dawal di geesoog yu kenn xamul te man sax damaa yàkkamti non soxna si bul wax loolu xam nga tamit yoonu marché bi comme taw bi nii fan yi mooy loolu xam nga loolu tax may teggi nii rek bëgg yoon bu gaaw xam nga mais yoon yi ñu am ndox quoi loolu tax may wër nii rek man mii 200 rek nga may fay te 2 heures de temps am nga ko si moto bi xam nga arrangé wu ma mais loolu garaawul xam nga. man li ngay wax yëpp waxuma ko damaa bëgg nga gaaw rek te nga pousse tuuti xaw ma sax man lu ma dugal si moto rek oto rek laa daan jël xaw ma sax tey lu ma dugal si moto te nga pousse ma wéeru nga ma torop. non ma sœur xam nga wéeru bi mënul ñàkk xam nga ñuux bi la ñuuxu nii mënul ñàkk parce que moto bi dafa disee ginnaaw te bu disee ginnaaw su ma demee si kanam di daanu quoi te xam nga loolu lay bañ loolu tax ma may arrière si ginnaaw noonu ñuuxu la noonu. mais bu ko gisee lu ñaaw quoi xam nga du dara quoi xam nga man mii sax sama los baa ngi metti mais garaawul jar na ko quoi xam naa avant ngay wàcc sa numéro téléphone tamit bu ko mënee bàyyi tamit dina ma arranger quoi. soxna Awa yow sa sët bi moo sàcc sama ginaar gi gis naa ko mu yor benn dunq di ko juggootoo sama ginaar kookali bi nga xamante ne yar naa ko at mu tas sama yaakaar dangaa war a yar sa sët bi lépp lu leer ci koñ bi rek moom la waaye man sama ginaar da ngeen ma koy fay boppam bu rëy bii. Aline yow dangaa mënul bàyyi yaa xadeer yaa ngi lekk ba suur di naan ba màndi waaye chaque jour rek nu àkkasi la yow moom foo xiifee boo sàccul ginaar rek yaa ngi sàcc bëy waaye boo moytul waa koñ bi de dee ngay def yow de xam naa ni yaa ma man li ngay ñeme làmmiñ torop lu lay wax rek yaa ko def. waaw barki téere maam yàlla. yow maam yow lu wax rek nga ni maa ko def barki Senghor Diouf Wade Macky barki Ndeye Ndiaye Tyson Luc Nicolas Gaston Aziz barki Sanex Serigne Ngay ñànku Mandumbe yow barki Abdou Guité Pape Diouf Wally Seck Sidi Diop barki Mollo Balla Gaye Eumeu Sène Gris Bordeaux Ama Baldé waaye yow ginaar gi suquma ko saafuma ko seeñu ma ko yow yaa gën a xam ne man dama bëgg donk ba pare donk bi rek laa foto ko jur gootoo ba pare mu nekk fi di wax
est-ce que muus yi jëluñu ko muus yi waaye yow muus ba Ablaye bi daa xawoon trop man leen ma mbuus bi la seen mu yor ginaar gi rek mu jàpp ko man la te fekk du man muus bi la mère bi lu mu wax rek mu ni man la di ma taqal rek. nijaay boobu ba léegi maa ngi wax wutal ma jànq nga bañ waaye am na xale bu fi ñëwoon bëgg a bindu jànq de ma ne ko demal ba si kanam ba sama nijaay ñëw. yow man li ma la wax xanaa nag kaa déggu nee naa la man jëluma jànq tey jëluma jànq suba waaw man li may fay mu si fay ndox fay si courant fay si location génnee si dépense mu jeex tàkk waaw da nga amul yërmande nag loolay sa problème kër gi ñun bëri wu na man ak yow Papis kese la waaw liggéey kër gi kon mën nga ko yor. moo waxati waxu jànq ah. Kong. entrée kookan la. asalaamaaleykum. maaleykum salaam nijaay kii de laa la doon wax. kon kii la. dëgg la kay mais moom xale la sax xale la de waaw yow loo tudd ak ñaata ngay bindoo. man na fi laa tudd juróomi junni rek laay bindoo. non 25 000 dafa tuuti yow xale nga mais am nga ay besoin xam nga di nga soxla ay diw ay cheveux di nga soxla lu bëri léegi daal naa ko defal 100 000 xam nga te man sa tonton la awma benn problème boo am soxla bu mënti am ñëwul wax ma ko man dama ouvert. waa nijaay yow kii yow la li nga fi wax léegi lépp waaye ku yàgg bañ de bu nangoo pexe ma jubul waaye man sax maa bëggatul jànq nag. non Siri dama la doon tooñ rek la ma doon wax nii léegi non loolu poisson d'avril la rek yow xam naa ni soxla nga ku la jàppale si kër gi moo tax kii faw ñuy jël ko. poisson d'avril ñu ngi si septembre nga naan poisson d'avril man maa bëggatul jànq sax léegi wax ji mu jeex ku ne dem. non Siri man du ma tas yaakaar de kii duñ koy jël voilà mënoo wax ba duñ ko jël. force laa koy jël waaw man maay fay sama xaalis. ay nijaay ku la bàyyi ngay seetaan lii kilifa gu doy na yow waa nijaay su la fi keneen fekkoon ku dul man nag looy wax. nga yow gaaf gu bon nga yor gis nga nit buy dox day yëglu day jëngal ay tànkam mais dox di yoot ku dañ kumpa rek ak sàcc moo koy def man ban intérêt laa am toog ci seetaan lii teew nga nekk fi nekk sama soxna lew ma dong Papis moo ñëw léegi ni ma papa la même terrain football fan yëpp moo koy gis mu sëgg si liyam nii rek du wax du def dara sëgg si tiré rek ma ne nag faaw ma xool lu si nekk parce que kilifa da ngay ñaaw njort mais Papis lii xa tax kay su ma ko xëyee takkal jabar rek mun ma papa teel na 35 ans la am saa yu ma ko xëyee takkal jabar rek mun ma papa teel na mais ku am lii nooy doy soxna Papis lépp xam na ko waaw ñu ko jur Papis xam na lu nu xamul lu ma gis muy seetaan fii mënuma la ko nettali lu nekk si tablette am bii rek muy seetaan rek chaque jour mu nekk sëgg si rek. Papis de lii lay seetaan sëgg si tablette am bi di xool di ree rek su ma ko waxee mun ma yaay damay connecté wu. yow nag bu fekkee na nga woon natt wala ngay def ay tontine naan da ngay xaar bis bu rafet ci Papis boo nga dem récupérer sa xaalis te Papis bii ma gis jeexal na de xale bi bu dee lii lay seetaan waa ji nu mu ko gis noonu mu koy def noonu roulaat boobu bu dee Papis yi lay seetaan moom it jàppal ni jeexal na de ay balam jeex na de bu yóbboo nag booy kay da nga amoon loo jent di xaar pour bu takkee ak yooyu ay xew ak yooyu récupérer booy bi du takk ku am lii looy takk kii dara ump ko di dara nekkatul kumpa si moom. waaw Mor commerçant yow kan nga yab lu tax nga ñëw suñu kër ni ma dama lay takk man la déet li nga dem takk sama xarit bi ami nga takk ko moom nga xamante ni maa ngi moom ay soirée ak ay sorties yëpp fu nu mënti jëm ñooy ante maa ngi moom kasee des si koñ moom mi nga xamante ni dafa gore di moom moo tax bëgguma woon sëyi bàyyi ko fi moom mu dem sëyi bàyyi ma fi léegi bàyyi ko nga ñëw si man war na la ndax léegi da nga bàyyi faaru mbaam di def simise. xam nga yow na fi lan la fëcc laa wax te ma mère de la 5e fois yow lan la loo bëgg yow ñëw ma seen kër ni dama laa bëgg soxna nga daax ma saxañ ni ma wadd googu boobu ba léegi maa ngi wër pour xam lu mu doon maa fexe ba xam ko ma génn seen kër gu mu taxal loolu mi kër ñoom ami googee ma dugg fa bàyyam nekk ku ñàkk caaxaan jël doomam may ma ko léegi yow lan la loo bëgg dof nga rek xanaa jigéen sax balaa nga koy takk di nga génn ak moom ba xam jukkoom waaye wadd nga moo tax waaye ki nga takk moo ma gën a nekk bandi foofu soirée yeeg sortie yeeg yëpp moo ko toj en tout cas daal bu la waxee sëykat la waxul dëgg ndokk laa wax ngay mel ni koron noonu maa génnalu benn xale bu jigéen réewu tax may ratu ma set ma bàyyi may dem man ko bëgg lekk sama xaalis da ngay nekk sama soxna te soirée yooyu ngay wax noonu sorte yooyu yëpp sama jabar na mu si dara dina naa ko taawul maasi bu mag muy kër fekkee xelam daa nekk si restaurant jëm suñuy ginaar ak suñu boisson ak suñu dibi taal suñu sonle si digg bi jàkkaarloo ma ak moom restaurant bu defee ngi noonu bu dee soirée la bëgg jëdal numéro yi kër gi ministère nga fa ñuy taal fecc ba ni saa kenn du ko bañ bu dee fii la bëgg sangu yooyu affaire yooyu jëdal naa ko Sarkozy mu dugg ma dugg ñu sangu ba doy la am benn xale bu góor bi taxaw si tefes bi di xool sama jawar bu dul neex waaw xam nga nag yow lan la tànn ko daal bon nga te si carax yi bon ngay mujj tey nag na njëkk tey na mujj tey taw doggoog nga mbax fàtte ma ko maa ngi wër ba léegi pour xam lu mu doon bis moo ko xamee muy saaga wala xas maa yow daan dégg cey sama géer bi maa la tuddee bàmmeelu biir bu doon saa yow ma aale yére dàll wala tubay génn wax ñu dagg sama benn karaw kon instant yi nel nañ ma bu yàgg mais nag ni nga mën a mel xam naa sa juróom-ñaari maam yu baax rey baax muy moo bu yomb te jafe am nañu bëgg baax mënuñu ko am ñu jéem baax mënuñu ko am ñu jàng baax mokk luñu ko yow nga judd rek baax dafa naturel si yow doomu yaay olof fa ni lu judd si tàgg bu naaw day jaaxali mbokkam doomu yaay tubay bu rose bi nga toje woon anniversaire aatu ba tubay jooju laa bëgg nga àl ma ko rek ma bële ak bu di bële bi nga ma jox
suba ma toje nga xew bi. Omar Mbaye sama géwal nga bëgguma leen lu la metti mën naa la aal yére ak daal la waaye tubéy moom duma la ko aal ndax tubéy góor ak jigéen duñ ko bokk bu dee danga koy def rek bay boo nga bàyyi ko yow sax dama waxoon duma la abal ti yére ndax heure bu ma la ko abalee booy delloo si doo ko fóot nit su la abalee booy delloo si danga koy fóot ba mu set soo koy delloo si mais loo xam si baadoo la waaye nag dëgg du neex tubaab la jàngal tubaab fu mu jaar bàyyi fa trace wuyu ma comme tubéy bi mënul ñëw boo amee dàll yu xonq nga aal ma ko mu tubéy bi weex teg ko si jël bëri bëli bi aj ko si kaw lii rek la yow man faaw ma jommal la parce que yow da nga dem jàng maamu tubaab bi man ma ne jàng say maam nga am fa maîtrise ak diplôme man ma ñëw te la tagg nga may taral ci sama géer bi lii la